am na ci koo xamante ni ñëw na ci yow li ëpp ci ay mbiram mooy dafa war di sangu am na koo xam ne ñëw na ci yow li ëpp ci moom dafa war di takku am na koo xam ne ñëw na ci yow li ëpp ci moom dafa war di naan kon loolu il faut nit ki nga xàmmee ko nga mën ko koo defal loolay tax ngay gis ne mun nga di dimbale nit ki sax di ko defal ay ñaan di ko defal ay ñaan pendant ay at te du ubbeeku fekk li koy waral yow da nga xam ban yoon nga war a jaar ak moom waaw loolu mooy yi nga xamante ni mooy sew-sew yi nga xamante ni il faut nga xam ko nit ki fan nga war a mën a jaar ak moom pour mu ubbeeku ndax ki ñëw ci yow dafa ñëw pour deferu ok ki ñëw nag pour deferu yow mi koy defar da nga ko war a tene boo ko tenewul mënoo ko defar moo tax yooyu il faut nga xam loolu moom mooy jafe-jafe bi am ci Sénégal ku jóg rek ma ngay ñaan te xëy na peut-être bëra li nga xamante ni moom mooy buntu ñaan ak kenn ku ci nekk yoon wa nga war a mën a jaar ci moom ak kenn ku nekk ak na la yàlla bindee ñii lii moo leen jik ñee lee moo leen jik kon baax na ngeen bàyyi ci xel Serigne Bara Sognane borom Barxuut doomu daara la jàng na ba jàng jotee waaye itam boole ko xam-xam bu nga xamante ni nii méngoo na ak ni jamono ji doxee gox bu nekk ak la mu laaj waaye itam nit ku nekk ak la nga xamante ni moom la tabiyaam laaj ci noonu rek lay demee fële ci diwaanu Dakar Sacré-Cœur 3 ci wetu VDN bi rek fii ci diwaanu Mbour mi ngi ci diwaanu Oncat ginnaaw yow sax dugaale nga ci léegi lu jëm ci wàllu tijjeeku ak li nga xamante ni moom mooy bayre mais la ko war a couleur di cëslaay gi moo war a doon li nga xam mooy kaaraange gi xaw nga ko corfati tuuti te daf may xaw a fàttali mbërum làmb moomu noonu nga xamante ni ba muy doogaa door man loolu ba ma ko déggee ba léegi ay ree daf maa jàpp mbërum làmb ma nga xamante ni jëflante woon na ak yow te ñëpp xam nañ ko mu nekk ku siiw ci Sénégal la nga ko sulaloon seen kër xanaa dafa àndaale wala kaaraange gi waaw xam nga doomu aadama ndeysaan ñi ngi koy gërëm bu baax xam nga doomu aadama wóllëre rek ñun dañuy wax ne saalum dañuy wax ne moom xamul ku ko jox alal mais ku ko yëg la xam ndeysaan kooku dafa nekkoon suñu wóllëre yàlla def mu nekkoon mbër jamono jooju amagutoon sax yenn succès yi wax dëgg yàlla boobu ñu bëri xamuñu ko wala ñi koy xam mën nga leen a wàññi yàlla def mu amoon benn butéel bu ñu ko joxoon nag ne ko butéel bi boo demee da nga koy suul ca kër ga yàlla di ko may ay ndam kër gi di fees dell ak nit ba bàyyi ji toog benn bés na ko butéel bi dinañ ko sulli waaw bàyyi ji toog benn bés na ko butéel bi dinañ ko sulli waaye loolu la ñuy wax rek ne ñaan moom saa bu nangoo rek sonnal borom waaw ñaan bu nangoo daal di sonnal borom te li ma lay wax rek mooy baatin mooy loo xamante ni amul tànki gannaaw te boo ko xoolee ci moom ba léegi xam ne baatin amul tànki gannaaw baatin ni mu déparé heure bu nekk rek day gën di maanaam day gën di yokk te balaa nga xam ne baatin amul tànki ginnaaw nga dem ba am njaboot ci nga xam ne baatin amul tànki ginnaaw kon baatin ci wàllu ñaan bu dee bayre la bu dee kaaraange la lu mu ci mënti doon mën naa nekk ci sa yaram ba mën a am jeexital ci sa njaboot bien sûr déggoo tout le temps ñi nga xamante ni dañuy sangatu man dama na leen bu ngeen di sangatu bu mu la tere sëy ak sa soxna sangatu wërsëg ma ne ko naam ma ne leen bu mu tere kenn sëy ak sa soxna kanaa xamoo ne sangatu wërsëg booy sëy ak sa soxna day tax bu ci doom sosoo maanaam doom jooju wërsëg daf koy wuyu si waaw wërsëg daf koy wuyu si bu fekkente ne tim wàllu kaaraange la boo koy sangoo tim xale bi dafay am kaaraange moo tax sangatu wërsëg képp ku koy sangoo da ngay gis ne dafay royaat ba ci sa doom waaw dafay royaat ba ci macha allah kon ngeen bàyyi ci xel kooku moom mooy Serigne Bara Sognane borom Barxuut téléphone bi mooy 77 346 90 00 am mbégte dalal ko tey ji fii ci suñu studio nga xamante ni mooy suñu plateau bu Promo Média lu jëm ci wàllu ubbeeku wàllu bayre ñu ko leere ko li nga xam moom mooy kaaraange mais dañuy ñëw aussi ci li nga xamante ni mooy wàllu wërsëg mën ngaa tijjeeku am kaaraange te aussi sa wërsëg xaw a am nu mu demee wërsëg am na mais am na ay pexe yuy gën a mën a yombal wërsëg waaw am na mbir yoo xamante ni moom laa doon wax léegi ci wàllu wërsëg ak ci wàllu tukki xam nga am na yoo xamante ni sax xëy na isaara lay doon rek dañ koy junji rek mais ñemewuñ koo wax fii ci plateau bi damay wax ne tout le temps ci wàllu tukki kanaa xamoo ne tukki ak wërsëg ak li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee bayre pourtant yàlla may nañu ci loo xamante ni tey maanaam yàlla may nañ ci loo xamante ni gëstu nañ ko ci wàllu ubbeeku ci ak wàllu li nga xamante ni mooy wàllu bayre loo xamante ni tout le temps say mbir fu mu toll rek foo nekk rek mbir mi day gën a yokk moo tax may wax tout le temps ñiy ñëw ci man ma ne leen bu leen neexee képp kuy ñëw ci man na nga noti ne man jour tel wala mois tel ci laa ñëw ci Serigne Bara te lii laa nga xool te ba may ñëw ci Serigne Bara fii laa tolloon
léegi nag fan laa toll. dama ciy joxe ay exemple yu bëri. man ki ma njëkk a jox oto Mercedes. bi muy ñëw ci man amutoon 10,000 wala 10 dalasi yu ma jox sax. 10 dalasi laa wax de. 10 dalasi yu ma jox jamono jooju amul benn vaay la boo xamante ni Gambie la dëkkoon nekkoon Amérique. yàlla joxoon ko fa tiraanga yu bëri mu amoon ay kalkal amoon ay coono. bi mu ñëwee ñu boole ma ak moom jour bi muy ñëw amul lu ma jox. bi mu ñëwee ma ne ko dinaa la dimbale ngir yàlla. mais nag mu nekk nit koo xamante ni nit ku gore la. man demoon naa ba fàtte naa ko. xamatuma woon ne sax dimbale naa ko ndax nag arab dafay wax ne. wax mi li xayra war mi fil bahri nit ki defal lu baax rek sànni géej. defal lu baax sànni géej pour man loolu laa ci jublu woon. muy lijjanti di laajte ba xam fi ma nekk. mu ñëw na ma man de dama ñëwoon maay diw sàngam xam nga ma mën a ko déedéet. il faut nga gën a expliquer pour mu gën a leer mu wax ma lépp ma xam ne lii man dund naa ko ak moom. ma ne ko bien sûr man la. mu ne ma sama jabar moo dawoon ak ay samay doom. ma am ak moom 4 doom mu daw dugg biir Amérique. xamatuma fan la nekk. yow yaa def ba retrouvaille bi am ba ma gis samay njaboot tey. moo njëkk yëkkati oto jox ma ko. te loolu ci ñaan laa ko amee. kon loolu lay xamal ne ñun ñaan maanaam nit ki sax da ngay def benn mbir mais doo ko def pour xaalis wala nga def ko pour leneen. mooy li ngay wax rek laa lay confirmer tim ci coono yi ñuy daj wala yeneen yi ñuy daj ci wàllu déplacement. te lépp mënoon nañu toog Dakar. te buñ ko toogoon dañu koy fekk. ndax li ñuy xëy di am Dakar. mënuñ koo am fii. donc su ma la déggee kon dafa mel ni wàllu ñaan bi au delà de ñaan bi. dafa mel ni que da nga ko defaale jaamu yàlla. bien sûr mais nit ku nekk ci li ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla. alxuraan daf ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wa mimmaa razaqnaahum ci lenn ci liñ leen wërsëgal. yunfiquuna ci ngeen war a dépassé. maanaam ci ngeen war a dimbale nit ki. tey man ci xam-xam bi ma yor ci laa war a dimbale doomu aadama yi. yow kàddu gi nga am ci nga war a mën a dimbale doomu aadama yi keneen yàlla joxul doomu aadama lépp mu mat déedéet kenn ku nekk am na lum la xaasal. ci lim la xaasal noonu ci loolu ngay joxe. ci ngay mën a joxe waaw ci ngay mën a joxe. tubaab bi sax day wax ni que la plus belle femme au monde ne peut donner que ce qu'elle a kenn ku ci nekk li nga am rek ngay joxe te macha allah gis nañ loolu te ñi ngi bëgg a yàgg. te am na luñ ci xam ci côté laay biir ci côté dimbali nit. te yàlla rek tax. kon donc ñu ngi koy seedeel kooku moom moo nekk Serigne Bara Souniane borom Barxuut fii ci diwaanu Mbour mi fi nekk jeudi ak maanaam vendredi bu nekk weekend bi dafay demaale ba yenn saay sax samedi lépp rek pour bëgg a gën a yombal askan bi nga xamante ni dañ doon am habitude di jóge fu nekk ci Sénégal di ko fekk ji fële ci diwaanu Dakar fi nga xamante ni rek moom mooy Sacré-Cœur 3 VDN waaye itam fii ci diwaanu Mbour vendredi samedi yëpp rek moom la ko jox di waa Petite Côte bi ñu ngi ci Petite Côte ñu ngi ci Mbour te ñëpp xam na ni que dëkku géej la mais dëkku tourisme la aussi ci wàllu ñi nga xamante ni bëgg nañu am ay collaboration ay connexion ak ay tubaab mais ñi nga xamante ni ay demkatu géej lañ Mbour ak li nga xamante ni noonu la bindoowoo ñi fi dëkk nan nga leen indil ci wàllu tijjeeku waaw indil naa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci géej gi wàllu ubbeeku ak ñi nga xamante ni tim yàlla dafa def nekkuñ ci géej gi mais ñi ngi ci commerce bi mais ak ñi nga xamante ni yàlla def na nekkuñ ci géej gi nekkuñ ci commerce bi mais ñi ngi ci beneen hôtel ñi ngi ci yeneen i bërëb boobu ci bërëb yoo xamante ni dañ fay daanee seeni doole xëy na pour tiraanga damay wax na nag tiraanga moom nu mu gën a yaatoo gën a baax bu dee ñi nga xamante ni dañuy nekk ci géej gi am na benn maanaam alawa bu ñuy liggéey alawa bi ñi ngi koy liggéey ci xànjar lañ koy liggéey ok alawi bi daanaka tollul ni sama baaraam mais l'essentiel dina am ismulaayil azam li ñuy tuddee turu yàlla bi am na turu yàlla buñ ciy def képp koo xamante ni defal nañ la ko nga def ko ci sa mbaal nga dem nappi moo xam da ngaa maare ji moo xam da ngaa géti ji yaa xam lan nga def mais lu géej gi naqari yow di nga indi di nga sant yàlla bu baax di nga indi te noonu lay dëkkee ak yow ok kooku benn la ci li nga xamante ni am na ci loo xamante ni itam sangat lay doon loo xamante ni dañ koy def képp koo xamante ni da ngaa am sa gaal balaa nga koo tëmbal ci biir ndox mi nga ñëw ñu defal la ñaan bi buñ la ko defalee moom yow ku kaaye nga am ku am nga am ku amut nga am waaw beneen bi ci topp itam li nga xamante ni moo jàpp ci wàllu wërsëg nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy wàllu njaay képp koo xamante ni da nga nekk di def commerce moo xam commerce booy def nag moo xam da nga nekk pièce détachée moo xam da nga nekk koo xamante yére ngay jaay ak loo mënta jaay bépp marchandise boo xamante ni bëgg nga mu jóg ci say loxo ci lu gaaw ñëwal ci man kooku moom maa la ko wax waaw képp koo xam ne am nga bagage
yoo bëgg a tàqalikoog moom rek waaw tàqalikoog moom rek na ñëw te yooyu xam-xam la yoo xamante ni yu wér a wér la am na ci yoo xamante ni ci yuusufa suuratu yuusufa lañ koy liggéey yoo xamante ni képp ko am bagage lu bagage bi yàgg ci yow boo ñëwee ci ñun mu tàqalikoog yow bagage bi def kooku ci wàllu li nga xamante ni mooy Bayra Ndiaye beneen bi si topp tim ñi nga xamante ni tim ndax kenn ku nekk ak li ñuy wax naan kenn ku nekk ak li la yitteel am na ci ñoo xamante ni pour borom kër moo leen yitteel ñii borom këru nit ku weex lañ bëgg ok ñii borom këru nit ku ñuul lañ bëgg ñii borom kër bu am alal lañ bëgg ñii leneen ak leneen mais képp koo xamante ni ñëw nga ci ñun yooyu yëpp mu ngi sur place maanaam lépp daal boo ñëwee moo xam tubaab nga bëgg moo xam borom alal nga bëgg yaa xam ki nga bëgg rek boo ñëwee ci kàttanu yàlla dinañ la defal ay sangat yoo xamante ni boo ko jëfandikoo balaa ñuy wax 41 jours di nga gis ku fëgg te kii fëgg mooy comme ki nga bëggoon yow ki gën ci yow ay ca kon ngeen bàyyi ci xel te gaaw jël numéro téléphone yi xam-xam rek moom moo wóor waaye itam jàng ba nga waree jàng dara gënu ko Serigne Bara Sougnane borom Barxuut waa Mbuur xam nañ ko waa Dakar xam nañ ko diaspora bi aussi xam nañ ko lépp ci laay biir ci wàllu xam-xam jamono ji temps wu mën a noppalu sax du ko man ndax li nga xamante ni nii moom la bëgg di laay biir askan bi saa su nekk def ko ak jaamu yàlla def ko li tubaab bi wax sacerdoce moom moo tax toujours mi ngi def ay live di wax ni lii baax na ci wàllu jaamu yàlla moytu leen lii de koo koy jëfandikoo di nga am lii te loolu yëpp defu ko leneen lu dul def ko ak tarbiya ci la nga xamante ni moom la ko suñu borom jox te mu nekk li mu wax léegi nii ku nekk ci la ngay liggéey rek nga mën a jaamoo suñu borom ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax lu jëm ci wàllu ñaan ci lañ nekkoon mais itam ñëpp xam nañ la te liñ la gën a xamee sax ay résultat nga am ko ci wàllu faj la su lu ci mel ni que ndoxu siti sonal na askan bi ci dégg naa sax mooy ndeyu feebar bien sûr waaw loolu moom yàgg nañ ciy wax te xëy na waa Mbuur ñu ci bëri xamee nañ ñi ci loolu loolu moom bokk na sax ci li nga xamante ni Modou fi mu toll ni loolu dama ko bàyyee xale yi nekk kër gi léegi ñooy def traitement yooyu waaw fi mu toll nii moom loolu moom xale yi nekk kër ga ñooy def traitement yi képp koo xam ne soxla nañu ci domaine boobu sax jaratul nga ñuy xaar ba ñu ñëw nañ jokkoo téléphone rek ñu yebal la ci kër ga nga dem pour rappel baal ma rappelé ko askan wi ndax déjà ci laay biir bien sûr fii ci diwaanu Mbour am na fi benn place bu ñu fi jagleel ñi nga xamante ni dañoo am ay traitement doon déplacé war a ñëw Dakar di fa sangu ji léegi traitement sangu yi bu fekkee ni que ñëw nga ban jokkoo ak yow ñu xam ni que yaa ngi jógee côté Kaolack wala yaa ngi jógee côté Fatick wala nga jóge foo xamante ni ñëw Mbour mooy gën a yomb ci yow am na bërëb bu nga xamante ni say cangaay di nga ko fa mën a jël en permanence te loolu yëpp tam ci wàllu laay biir la waaw loolu moom xam nga doomu aadama ñun yàlla dafa def ci alxuraan la ñuy liggéey te alxuraan dafa sell alxuraan dafa set dafa bëgg lu set dafa bëgg fu set loolay tax ak jamono ni mu tëddee am na nit ñoo xamante ni bëgg nañoo defar seen yaram mais amuñu espace te du ñu jox kenn alxuraan mu dem di ko sangoo fu am sobe dëgg la ndax loolu day mujj nekk saafara soo xamante ni dafay jur jàngoro loola tax ñi defar fi nga xamante ni foofu lañ nekk barab boo xamante ni barab bu yaatu la képp koo xamante ni yàlla def na nga bëgg a sangatu boo ñëwee foofu def sa sangat def sa suuru surtout suuru bi nag da ngay sangu ba pare suur ca yaram bu fekkee ne cat dafa nekk ci yow wala ngelaw nekk ci yow wala liggéey nekk ci yow wala jàngoro feebar boo xamante ni yow dem nga fu nekk mais xamula ban saaru feebar la moo xam ci biir la nekk wala ci biti boo ñëwee foofu lañ lay defalee traitement yi moo tax am na ñoo xamante ni dañuy jógee Dakar ñii di jógee feneen di ñëw fii di sangutu si kon fii wàllu li nga xamante ni ñi nga xamante dañu bëgg a sangat beneen bi si topp ñi nga xamante ni dañu bëgg borom kër ak ñi nga xamante ni dañu yor ay faru rab yu leen sonnal wala ñi nga xam ne dañuy am ay méttiti bopp yu leen sonnal wala ñi nga xamante ni sax nekk nañ ci dëkk bi mais pour ñu ubbeeku problème la mënuñu fexe ba am dara wala ñi nga xamante ni itam nekk nañ ci dëkk bi waaye itam bëgg nañ tiraanga dëkk bi ñoom ñi bokk ci ñooñu ñëpp dañuy ñëw foofu di sangutu foofu nag boo ñëwee bu fekkente ne ñun dañ ñu fa bëgg a fekk il faut nga ñëw vendredi wala samedi mais bu fekkee ne du vendredi wala samedi ñun yeneen jours yi ci des Dakar la ñuy nekk mais nag di nga fa fekk suñuy ndaw yoo xamante ni dafay mel ni ñun ñoo fa nekk orientation bi ñu lay jox boo fa ñëwee ñoom it orientation boobu lañ lay defal dinañ la sangal sa yaram dinañ la suur bu aajoo nga dellusiwaat ndax am na ñoo xamante ni benn rek taxul nga tàqalikoog ñu tàqalikoog li leen dal il faut ñi defaat dama leen di wax ne doomu aadama yi am na ci ñoo xamante ni noonu lañ mel am na ñoo xamante ni il faut ñi defaat am na ñoo xam ne ni nag mën nañoo ñëw benn yoon rek seeni mbir set kon nag bul ànd ak nit ki dem ci sëriñ ngeen ànd dem mu defal la
mu defal leen yéen ñaar ñëpp kii mbiram baax nga ne noo man sama mbir baaxut kon sëriñ bi manut déedéet mooy ni ma dama ne la ni baaraam yi wuutee ni la biddiw yi wuutee ni la nit ñi wuutee waaw ni la tabiya bi wuutee kenn ku nekk dafa am ñoo xamante ni il faut ñu defaat loolu la olof di tuddee càppaaslu booy fóot sax boo defee ndox